bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu émission bi di jaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di amaan mbégte ci ànd ak yéen. émission bi jàll leeral nañ ci ni sëriñ bi jullee ci géej gi ak ya ca jotoon a xew ñu daal di continuer nag benn nga xamee ne noonu la ñëwee Gabon. wax nañ ne sëriñ bi mu agsee Gabon ban wàcce ko wax nañ ne gouverneur Brazzaville dafa woo gouverneur Gabon ci na ko wàcce ci Libreville gouverneur Brazzaville ñëpp xam nañ ne mooy gouverneur général ndax ay Tchad ak ay Gabon ay centre Afrique yooyu yëpp maanaam moo leen gouverner woon. bi nga xamee ne wax na gouverneur Gabon ngir mu wàcce ko foofu ñu daal di ko fay wàcc ban ko fa wàccee tamit ca caserne ba lañ ko yóbbu mooy ca soldat sa ban ko fa yóbboo sëriñ bi daal di fay dajale ay doj ci guddi gi daal di fay def lu mel ne jàkk ju ndaw ba suba jotee mu daal di ciy julli suba bi suba jotee ba bët set leer maanaam soldat yi génn di def seeni mouvement romb mu dajale ay xeer ñu daal di falaxe xeer yi tasaare ko mu daal di randu tuuti ba fii mosquée centrale nekk ci Gabon tey jii mu daal di fay dajale waat ay doj di fa julli tey jii fam dajale woon doj di fa julli boo demee Gabon mooy jumaa ji fa gën a mag loolu di kiimaan ak karaama goo xam ne feeñ na ci. naka noonu tamit tubaab yi xaalis ban ko daan jox mu daan ko sànni fa mu ko daan sànni tey jii mooy banque bi gën a mag ci biir Gabon loolu wane na ne kon moom fépp fu mu jaar day am barke. bi nga xamee nekk na ci maanaam kasarna bi daal di fay dajale ay doj julli fa ñu daal di ko fay téye mu nekk fa tubaab bi lépp luñ ko mës a bëgg a def ci lu ñaaw dañ ko yëgle. dégg naa ñu daal di déclaré wax ne dañuy def sëriñ bu mag bi dañ koy yóbbu fu ñuy wax montagne sainte dañ koy fatal. montagne sainte wax nañ ne ay labbe fa dëkkoon ab labbe bu ñu daan wax Etienne Waane moo fa dëkkoon ñu daal di wax ne képp ku bëgg a seetaan na nga ñëw. bis boobu tamit bisub talaata la bi nga xamee ne bisub talaata bi jot na wax na ne mbooloo mi yëpp daal di daje ñu daal di woo fukki police officier ak ñaar ak seen capitaine mi fukk ak ñett ci ñoom tubaab yi. wax nañ ne bi ñëwee capitaine bi ne leen ñu yor ay fetal mu ne leen kenn ku nekk diiral bërëb sàngam dégg naa ñu daal di diir ñu jël sëriñ bi yeew ko ci ak garab ba mu dëgër këng ñu daal ne bu ñu joxee ordre rek na bal yi tàkkandoo. dégg naa bi ñu toogee ba capitaine bi joxe ordre amuñu lu may jékki-jékki rek ngelaw lu baree rek jaar fa ba kenn gisatut sa morom ñu jékki-jékki bi ngelaw li jàllee rek ñu jékki-jékki gis ñëpp na la siim fi suuf faatu sëriñ bi moom tekkee ko taxawee ne te loolu moom moo ko waxal boppam ndax daf ne najawtu min fitanil a'da'i id qasaduni bil madafihi turran wa sakakini mucc naa ca fitnay noonu ya jamono ba nga xam ne ñoo ngi may diiri fetal ak i paaka di ma ko baddax. am weneen bayit woo xam ne dafa wax ne wahaba lil wahabu fi sulaasa maa yuxjalul ashrata wa salaasa aji maye ji may na ma bisub talaata la toroxal fukk ñaak ñett kon loolu di karaama di kiimaan goo xam ne lu yéeme la woon. bi nga xamee ne loolu am na wax nañ ne malaaka ya nga xam ne ñoo dimbali si woon waa Badar Sëriñ Tuubaa wax na ne ñooñu ñoo ñëwoon dimbali si ko kon loolu di kiimaan goo xam ne suñu borom moo ko def loolu nag mooy liñ ko njëkk a def ci adduna bi ñu ko génnee ndax gouverneur Brazzaville dafa wax gouverneur Gabon na ko génne adduna lépp lu mu mën a def lu ko faat rek na ko def. bi nga xamee ne def nañ loolu antuwul ba ñu xëyee suba ga ca àllarba ñu daamaat ba ci suufu montagne boobu ñu daal di fay gas kàmb gu rëy woo ko ba mu ñëw ñu daal di koy tàbbal ci kàmb mu daal di mboboox ñu daal di koy maasale. te loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko raddama rabbi ma aduwi xafar li darari wa saanani amman kafar loolu wane na ne kon loolu tamit jaar nañ fa ak moom. sëriñ bi tamit nu nettali na sëriñ Hamsatu Jaxate ne ko te sëriñ Hamsatu Jaxate moo ko nettali sëriñ Mustafaa Lo mii nga xam ne ci moom la ñuy toxale mu ne ko sëriñ bi de nee na ko pax moomee day ba ma fa duggee mbooleem ko am ab tomb ci yàlla fekk nga ma fa ndax ma dimbali la waaye ku ci ñëw day dama naan la dama bëgg nga bàyyee ma ak sama borom
ndax moo la gën a xam ci li ma nekk te moo la gën a am kàttan tamit ci tegg ko. nee na ñooñee fa ñëw nag ka ca njëkk a ñëw mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. nee na nag ba ma fa toogee ab diir nis kis am ku jekki-jekki na sëq ci sama ñaari mbagg daal di ma fay génne. nee na bi ma xoolee muy soxna Jaaratullaahi. kon tamit loolu karaama la goo xam ne ma ngi ko feeñoo ci pax moom. bi nga xamee ne nag loolu am na muy li ci loolu lañ koy njëkk a def ci Libreville ñu gis ne nit ñi ñoo ngi koy commencé di respecté ak a ragal ñu daal di ko fay jëlee daal di koy transféré yóbbu ko Lambaréné. Gabon nag sëriñ bi yeggu fa ñaari weer ñetti weer weesuwu ko fa. ba nga xamee ne def nañ kii daal ñu ne comme daal kii jéem nañ koo rey mënuñu koo rey léegi nañ ko tumurankeel ba keroog muy faatu ñu daal di koy jëlee Libreville yóbbu ko Lambaréné. diggante Libreville ak Lambaréné mi ngi tolloog 270 kilomètres ñaar téeméeri kilomètres ak juróom-ñaar fukk la. Lambaréné tamit bañ ko fa yóbboo dañoo dem ba ca boori tefes ga rek ñu daal di ko fay sànni ndax sëñ bi fépp fu ñu ko mës a yóbbu ci géej gi ci ab dëkk duñ ko yóbbu ca capital bi wala fa nit ñi nekk dañuy dànd dëkk bi lu tolloog kilomètre sànni ko ci àll bi ngir bëgg rab yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi wala rab yi naan ci dex geeg wala géej gi ngir mën ko faa fekk for ko lekk ko looloo waral ñu daal di ko fay sànni. waaye dawul nekk ci biiri nit dawul nekk ci capital moo tax boo xoolee Lambaréné Sëñ Tuubaa doo gis ci mbindam mukk naanaka ñaari fu muy bindee Lambaréné ci ay xasidaam galwaa lay bind. te li ko wane mooy galwaa ab race la boo xam ne Lambaréné lañ nekk comme moom nekkul ca biir dëkk ba nit ñi muy gis ca ña dëkk ca biir Lambaréné te ab race la bu ñuy wax galwaa moo tax bu deen bind danaan xinda galwaa. galwaa ab raas la ay nit lañ waaye du dëkk ndax comme nekkul ca dëkk ba mënta woy ci dëkk ba waaye raas ba dëkk ca dëkk ba lay wax seeni tur. naka noonu tamit bi mu demee fu mel ne ki Mayomba daana gis muy tudd Mayomba waaye yenn saa ngi gis mu tudd Baafali mooy raas ba nga xam ne ñoo dëkk Mayomba. kon noonu lañ ko daan def di ko sànni foo xam ne nit du fa nekk ngir rab yi naan si man koo for. wax nañ ne tamit fu ñu ko mës a yóbbu sànni ko fa tubaab bi moom bis bu set dana taal hélicoom ñëw xool ko ba xam maanaam làqu na wala làqu bés bu set maanaam juróom-ñaari at yi ak lu topp amul benn bés boo xam ne commandant bi dana jëlal lu dul na dana ñëw xool ko ba xam jóge ne fi wala jógewu fi ndax ñoom loolu moo doonoon seen métier. bi nga xamee ne loolu am na teewul nag gouvernement français waxoon na ne nañ koy fay weeru dee fukki dërëm maanaam 50 francs ci xaalisum gurdu ndax loolu gouvernement français moo ko digle. ba tax wax na si musaalo bi muy nettali mu ne ku ñuy wax Père Renago ba muy gëstu ba dem ci moom kooku bokk na ca ña fa nekkoon mag moomu ne ko man de sama baay bi moo fekkoon sëñ bi ndax bi sëñ bi di ñëw man gone laa woon fekk na ma may nàmp waaye baayam moom Père Renago baayam nettali na ko ne ko sëriñ bi baayam da daan jaay sàngara moom Père Renago léegi nag sàngara soosu mi ngi ko daan jaay nappkat yi te gis na ne sëriñ bi fi mu nekk ci taatu tefes gi yàgg na fa te mu ne kon kii li ko aar ba faatuwut bu ma demee dëkk ak moom tamit dara du ma lor ngir tamit mu gën a mën a dogaale ñi muy jaay sàngara ak fukki dërëm yooyu ñuy jox sëñ bi di ko sànni mu di ko for looloo ko taxoon a dem foofu. léegi wax nañ ne bi nga xamee ne nekk na ci diggante boobu baayam moom Père Renago baayam nettali ne ko mësta gis sëñ bi mu lekk mësu koo gis mu naan sëñ bi mu ne mësu koo gis mu lekk mësu koo gis mu naan ak at yu bari yooyu mu fa def yëpp ndax ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa Lambaréné juróomi at yam fa def yëpp ci taatu garabu mango la nekk amu fa néeg amu fa dara juróom-ñaari at nga toog ko ci taatu garab kenn du la toggal kenn du la fóotal kenn du la defal dara mu tumuranke boo xam ne ci suñuy bët kenn mësta gis tumuranke gu demee noonu. wax nañ ne baayam nee na mësu koo gis mu lekk mësu koo gis mu naan waaye Sëñ Tuubaa bu ñu delloo ci aw baytam da nga gis mu naan ida qara'tu sumunan aw rubua aw waqfan aw xisban ruwitu mushbaa mu ne su ma masaana jàng sumun wala robo wala nisif wala isib su ma xiifoon damay daal di reg damay daal di màndi ci alquran laa daan dunde kon loolu wane na ne moom dawul lekk dawul naan waaye alquran ci la daan lekk ci la daan naan. Père Renago moom nag nee na baayam da ko wax ne ko dafa am guddi goo xam ne da doon ngelaw lu métti ànd akub taw nee na ngelaw li bi mu ñëwee nag mbaar mi sëñ bi nekkoon ngelaw la da koo daaneel ndax da sëñ bi moo fexoon ba defaral fa boppam am mbaar mu ndaw ci garab gi. mbaar moom tamit jubluwu ci woon lu ko yiir waaye lu yiir téere yi muy bind ak ay bagaasam loolu la si jublu woon ba nga xamee ne ngelaw li ñëw na daaneel ko taw bi commencé dooti Père Renago nee na baayam ne ko ma yërëm ko lool tax ma ñëw woo ko na ko tee ngaa ñëw ci sama waañ wi nga fanaan fi ba suba. nee na bi ma ñëwee maa ngi ko fekk mu taxaw laa di jóg taxaw daal di bokkatu nii ci garab gi téye ay téereem
léegi nag mu daal di koy jëlal bagage yi. nee na tamit gis na ne taw bi agsiwut ci garab gi mu nekk bi mu ñëwee mu daal di indi ko ci waañ mu daal di faxas doom ba àndale këriñ ja daal di fay teg ay bagage am ba suba. kon buñ ñëwaatee ci biir ñëw incha allah danañ continuer histoire bi ak ni nga xam ne noonu la tubaab yi créé les problèmes kooku nga xam ne moo ko doon jàppale ak liñ ko ci tëj at ak diggante sëñ beeg Duudu Mambay ba nii sëriñ bi demee Mayomba. kon ñoo ngi taxawlu foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.